jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw ba ma leen kontaane maa ngi safoo di ndamoo di tiitaro waaye maa ngi baalu ñu pàq di baal ñu pàq ñaar ñi tëdd ci loolu lopitoo yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way daw li bépp néew jullit yàlla même yërmande yal na yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom ay ci contentement lay doon toujours ak mbégte rek bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen di leen kontaane bu baax a baax di wax ñu ngi nuyu kilifa diine kilifa aada waaye ñu ngi ñuy njabootu làmb yëpp te nag ma toog ak le jeune Mara Cheikh Saltigué macha allah nee naa borom ñaari dëkk yi tey ñu waxtaane woon li nga xamante ni mooy waajtaayu Siteu ak Balla Gaye waxoon ci lu doy waar gis combat bi ni mu demee gis ko mu ñëw indiwaat ki nga xam ne mooy Caatu Yoff ñëw indiwaat ki nga xam ne mooy Talfa macha allah tey ñu waxtaanee li nga xamante ne ni moo nekkaat ci làmb ji Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw ginnaaw biñ sante yàlla julli ci yonante bi di gërëm ahlu bayti rasul bëpp di gërëm fukki penc yi ak ñaari di ñaanal waa Joal Fadiouth waa Palmarin waa arrondissement Fimela yëpp ñu ngi leen siyaar bu baax xam nga di nuyu ñoo joor ba fayaako ba bunde ba caalaan ba siwo ba jam ñaajo xam nga ñu ngi siyaar ñëpp ba côté ba caare ba côté ba lok ñu ngi bëgg ñëpp macha allah tey dangaa balaa wu de tey de jàmm nga woote balaa nga waaw gisoo ñun ahlu bayti rasul lañ bokk waaw ñun si Seydina Limaamu lañ bokk si lépp suñu deret la suñu lépp la waaw kon ñun chaque jour sellal moo ñu war ba tax sax ñun yenn yi buñ ko ñemee wala def duñ lekk duñ def lu ne Seydina Limaamu moo tax ko wax am na solo mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy Siteu Balla Gaye am na luñ ci waxtaanee woon ñu gis nga ne Siteu bala ñu koy nangul mu daan Balla Gaye ba pare ma ne la est-ce que day daan Balla Gaye nga ne da koy daan ngeen soog a xam kan mooy Siteu fu mu tegu woon gis na yee ci combat bi nga ni fas man may borom mbër mu ma fas boo ñëwee ci combat da ngay ñàkk lan nga tegoon Siteu xamaguñ ko ak ci lan nga teg Siteu dafa yaatu gannaaw ak après nag dinañ waxtaanee li nga xamante ni mooy fas. waaw xam nga Sénégal dafa am lu ñu wóotale quoi waaw parce que Siteu normalement boo ko xamee rek boo ko xoolee doo laajte ana mbër mi quoi da ngay xam kii mbër la quoi te aussi tamit li bootu ci ginnaawam dafa bari ma gis sëriñu tappalekat yoo xam ne ay xale yu tuuti toog ñii naan xamaa xam Siteu bu baax xama te fekk xamuñu Siteu quoi waaw parce que buñ nee làmb Siteu boo ko xoolee rek bu duggee ci géew da ngay xam kii dafa saf làmb kii nii làmb ci deretam la nekk xama mu jël Balla Gaye ñëpp def ko liibar def Balla Gaye kilo waaw nit nag mbokkam quoi ñun Siteu suñu lépp la waaw moo tax tey yàlla def dañ koo bëgg kon duñ ko mën a seetaan ci dara si lépp lu mu nekk nit buñ mën a am ci àdduna nañ ko xamal ne Siteu am na bis te bisu Siteu bitu ñëpp la waaw loolu moo tax tey may wax ni ñooñu seen gis wérul waaw xam nga gis dafa bari ay façon am na ñoo xam ne gisu tappale la ñuy gis dañu seet dara dañuy fekk benn mbër buy waaj làmb gis nga léegi mbër dëgg nii bu ko ay sëriñ yi man làmb yore buñ ko seetalee ba pare xam ne dafa yor ndam li dafa am lu koy sécuriser maanaam ndam li dañ koy nëbb ba boo koy seet doo ko gis bari na si maaraay yi wax fii nii maanaam di wax si Siteu duñ gis Siteu yoruñu loo xam ne nii mën na seet Siteu ba gis ko kon ñoom nañ nangul Siteu li ko sunu borom may koo xam ne tey bi muy dugg ci làmb matul 75 kilos ñii di ko jàppe comédien tey ba mu dem xama ba toll fi làmb foo xam ne nii tey ñëpp bëgg nañ pour doon loolu kon Siteu kon tey moom yoonam dafa bay waaram kon Sénégal nañ ko nangul li mu doon chaque jour day exister di wax ci loolu Siteu bu bëree mbër la bu bëriwul mbër la parce que fa mu dëkk ñëpp ay mbër lañ ay ndijaayam ay mbër lañ kon Siteu deretu mbër la nàmp ñu ne bim tiitee la daw làqu ci mboq yi lim tiitee la daw dugg ci biir séeréer yi mais nañu ko nangul tey nag macha allah ku daan Balla Gaye wax dëgg yàlla war nañ laa mën a nangul ak la manière bi bëri bi combat bi amee ba Siteu daan loo yëg non man musuma gëm ne ci àdduna Balla Gaye dina daan Siteu man parce que man sama seet dafa wér barka Seydina Limaamul Mahdi combat biñ ne du combat bi du am ma rombee ay nit ñu koy waxtaanee ay ree damay jàpp waaw waxoon nga ko fii que ne yow gis nga ni combat bi Siteu bettul benn yoon que ni combat day échoué day am. combat bi Siteu dara bettu ko ci xam na ni combat bi day am. te day daan Balla Gaye ci kattanu yàlla te Siteu dina fi daan ñeneen ñu dul Balla Gaye. ñeneen. ñoo xam ne tey yuuxu dina jóge fuñ ko foogewul. te Siteu day làmb lépp loo xam ne làmb daf koo jaral rek da koy def
te ñii di waxkat yi di ratatati di wax ñaata nit lañ yóbbu VAR dañ doon profité ci làmb bi pour jaay seen promotion mais bi làmb bi jeexee kuñ ci taf nga génn di kaas gis naa ay sëriñ yi créé ay faux compte sax di dugg sama commentaire di ma saaga mais ñooñu noonu dama leen na nit sëriñ du saaga nit ñi nit boo ko meree da ngay jëflanteeg moom ci wàllu baati moo gën sëriñ du xeexeexu làmmañ man du ma wax góor di ko dindi xanaa jigéen du ma wax góor di ko dindi man nga nekk fii di tarara di wax di créer ay faux compte di kaas dama ne la liggéey dañ koy teg ci yoon mbër seetloowu la bisam liggéey loowu la ci bisam kon yow tey waroo toog télé di wax ne dañuy daan diw foo ko teg ci koo xam ne dafa ànd ak ay mbokkam di enterrement ngay dam ma moralal naan diw dañ koy daan fii luy xew suba suñu borom kase moo ko xam xama parce que tey yàlla mën na la wan loo xam ne tey jii mu soppi ko ci ay minutes te mbër yi dañoo am xaalis chaque instant am nañ moyen bu ñuy génnee ay sarax moo tax booy wax seen làmb da ngay teey ñu bàyyi tamit bu ñuy seet di wax caxi da nga naan diw mooy daan bu fekkee mënoo wax diw mooy daan nga noppi ci làmbu jàmbur man loolu laa gëm. mais ñu gis combat bi jeex moom Liss Ndiago aussi doon génn le samedi 19 après ñu ne polémique yi indi que ni Siteu dafa sacrifier ndamu Liss Ndiago. non Siteu du nit ku bon ba pare képp kuy ànd ak Siteu tey xamoo luy yàqal nit lu dul lu baax Liss Ndiago daanu moo ñëw waaw Liss Ndiago bi ma taxaw toogee ci kaw stade bi gis ko ñu dugal ko ci diggu géew bi mu gas benn pax ñu sottil ko ci ndox pour muy tojtal yaramam moment boobu dañ waroon a dem jëndi lancet bu bees tax teppi yaram bi mu nàcc buñ demee ba arbitre léegi mu woowaat leen ñu demaat ci diggu géew bi gas ba mu xóot mu tooyal yaram bi fu articulation nekk fëgg bopp bi ñetti yoon takk yi mën a dañ mais xam nga tey am na sëriñ yoo xam ne tey dañuy yóbbu mbër ci làmb te tey yaakaar naa nit buñ la jëlee dëkk ba dëkk yóbbu la jox la xaalis pour nga liggéeyal mbër mi mën nga toog sa kër sax mais boo demee tey mbër mi lépp loo xam ne da koo jàpp rek yow da nga koo war a mën a dindi parce que loolooy njariñu sëriñ ci stade waaw sa làmb boo sangatoo ba set da ngay ut ay ñoo xam ne dañoo mën a seet ay génnkat yi sarax ak ñu mën a takk mais léegi boo mënul takk da ngay ñëw si stade bi toog na yàng noonu di wute mbër mi bës amoo fa njariñ looloo tax nag tey yenn sëriñ yi seen ñëw ci làmb amul njariñ ba pare dañuy yor ay sarax yoo xam ne sarax yi dañuy dajaloo te sarax boo koy génn ci làmb lu mu teel a génn gën a baax ñuy jël sarax yi di ko galaase jël ay butéel yoo xam ne ku nekk di xaar sa morom noo tax làmb léegi mu bari folklore làmb boo ko bëggee def da ngay ànd ak ñoo xam ne dañoo xam làmb dañoo mën làmb parce que bari na si bagage suñ lay jox xaaj bi du bagage si làmb da ngay gis fas bu ndaw boo xam ne lii da lay leen lii bagage su cosaan la moo gën nga jox nit ki bagage si dul jeex te amul benn njariñ diisal mbëri li ñuy takk dafa diis te loolu du làmb kër ga la ak lu tuuti góor dëgër macha allah dem ñu gis nga ñëw ne dama xam li dëgëral góor ñu gis nga indi ki nga xam ne mooy Talfa benn moment nga fekk ci tuus bi xaw ma boobu mooy fas bi déet nag nga fekk ci tuus bi am fas boo ko jox mu am lu mu ci wax après nga ànd ak fas bi dem fas boobu mooy fas bi daan mbëri wala fas bi defar combat bi wala démb li nga indil Talfa la waaw xam nga Talfa démb nee naa la ceddo yi ñoo ñëw waaw parce que Talfa lépp lu nit def ci moom rek dafa baax mu di jaayam góor a soog quoi te doomu aadama bu nekk yàlla xol la lay fay Talfa dafa tegle ñaari defet te fi mu nekk nii ci làmb du cëram ci kaw la cëram ne parce que booy koy toppewuñu ko ngir mbooloo toppewuñu ko nag ndam dañ koo bëgg te yàlla tax ndi jaayam tamit góor a soog di nit ku baax te tey jii ñu nag moom deret moo ñu boole góor a soog bëgg Mamady Ndiaye ba mu jeex te ñun nitu Mamady Ndiaye ak jarbaatu góor a soog kon tey ñun deret xës nañu ba boole moo waral tey ñu ñëw jàppale ci Talfa démb moo tax ñu ñëw naka tal mu ne naka tey dañuy làmb fal ko looru ñu de comme jël ay yoo xam ne mooy loolu de làmb lañ wax xam nga parce que nit ki da ngay làmb quoi da ngay làmb xam nga bon tey jii nii bul làmb di ci boole lu ci bokkul parce que làmb tey buñ la génnalooyee ñaari mbuusi suukar nga génn ñetti mbuus loolu rek day yàq làmb làmb boo ko bëggee làmb saraxam amul yokk amul wàññi saraxu làmb amul yokk amul wàññi. kon dafa am sarax yoo xam ne day yàq làmb. waaw am na si ñoo xam ne tey
dañuy génnaloo mbër mi ay sarax yoo xam ne kenn santu leen ko di génn comme da jékki di wax ay sarax yoo xam ne kenn santu leen ko léegi looloo tax ñuy yàqal mbër làmb dañ koy teg ci yoon làmb tey buñ la nee tey génnal pekkatu suukar buñ la nee génnal lii mais da ngay gis ñoo xam ne tey da nga leen di doxloo làmb wóolu leen ñuy yokk say bagage di ci boole lu si bokkul ba yàqal la sa làmb moo tax làmb képp ku setul da nga koy génn say mbir ba mu set di ànd ak ay nit yoo xam ne dañuy xam làmb di la suivre sa làmb am na ñoo xam ne wanewu moo leen indi si stade bi tey ay sëriñ yoo xam ne tey dañ lay bugg di la ute bës mais làmb bi tey duñ ci concentré wu loolu mooy indi loolu. ñu gis ki nga xam ne mooy Talfa macha allah démb li nga wax rek dañoo làmb si waa Yëmbal ak waa Parcelles dañoo làmb si xam naa fi dër bi toll la wala fi carrière bi toll la macha allah mooy loolu mais ñu gis ne dafa mel ni Armé nee na daanuwul yéen est-ce que gisoon ngeen combat bi ñaari chute wala combat bi jaxasoo wala gisoon ngeen li nga xam ne la combat bi. Armé gisoo ma ngemboo ngembu burus ma takkal ko musóor gurus dañuy làmb de wax na dëgg de. waaw mais tamit Talfa da ko daan ko am moom it champion la bu mag waaw parce que tamit nit boo doonoon champion bëri ñoom ñëpp nañuy nangu buñ daanee nit di wax ci moom lu rafet. Armé nit ku baax la ku am diine ku gëm boppam koo xam ne tey fa mu dëkk ñëpp a ko respecté nit ku baax la Armé nit ku baax la nit ku yaru la koo xam ne du dugg ci lu mu warul dugg kenn du ko gis si yafu ñàkk fayda loolu xamal naa ko te musuñoo toog waaw ma koy ñaanal nag defet du dara waaw yàlla ñaari nit bu ñuy xëccoo day may kenn ki xañ kenn ki te du tax kenn ki dee waaw bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam waaw di ko ñaanal ak famille bu macha allah ñu gis tamit nga indi ki nga xam ne mooy Caatu Yoof ni Cheikh di tëjoo saison am neex na de ay ndam rek waaw fii xam nga ñun ñëpp ay lébu lañ waaw fii sunu yaay ni ak sunu papa yi ñun ñëpp ñooy ànd ci lépp kon tey doomu dëkk bi bu dee génne mag ñi dañ naan képp koo xam ne tey man ngaa ñaan ci borom bi rek na nga ñaan ngir doomu dëkk bi am ndam parce que ndamu Yoof ndamu ñëpp la liir yi soog a juddu sax si ndam li lañ bokk waaw di ko wax mu gën a góorgóorlu gars yi tamit ñu jël ko parce que def marqué na empreinte def ci làmb loo xam ne tey képp ku ko jëlul rek bëreem coona waaw te jàmbaar la quoi te ni ngay gisee noonu dafa mën a bëre da ngay gis gars yi fu bëri ko ci xeex bi maanaam bëre la gën a man te doole moo ëpp jëmmam ba pare aussi tamit nit ku baax la ku am gëm-gëm la ku alalam du ko booleeg nit ku sérieux la waaw. Aïcha am na solo mais damay dégg Cheikh buy wax naa li may wax góor du ko dindi xanaa jigéen la lu waral wax. waaw damaa yor dëgg uti jiw ma sekkare uti jiw ma xam-xam lii yàlla moo ma ko may si leneen laa nekkoon bi àpp bi jotee bi ma wuysee am na sax ñu ma gëmuloon mais defe naa ni ñoom ñëpp gëm nañ ma am na ñoo xam ne gëmuñu ma woon du ma si nëbbatu dara mais dama leen a won ñu gis waaw parce que nee naa damaa woote rek xaw ma ñaata matul sax gars yi commencé ñëw ci man ñii di test ma la waxee si seet dara nga ne waa man seex nu mu fa demee noonu kon dëgg rek mooy njëkk mooy mujj ma musa wax ne ma nag ne dajale waa dëkk bi yëpp ma ne bu ma kenn defal promo waaw parce que nit li lay génne dëgg si la bokk ak coobare suñu borom may sant yàlla bu baax di sant samay waajur bañ yar ma yar boo xam ne sañu maa fen sañu maa jël alalu jàmbur mais sañ naa xeex waaw xeex nag saa boo gisee nit xeex day bañ ku kayab waaw man aw ma sens interdit fen mais xam naa ne man ma waxee góor du ko dindi waaw góor du ko dindi de lu wër laay wax waaw parce que ñun suñu jikki maami lañ yor te góor dëgg da ngay gëm sa baay doonu sa maam sa deret dafa fort boo ko àbbee waroo koo weccoo waaw man sama maam mooy sama idole sama baay sax du sama idole sama maam mooy sama idole moom mi ma jural baay ju baax am na solo macha allah mais damay ñëw ci li nga xam ne rek muy tëj saison bi am na loo waxoon que ni saison buy tëj mbër dëgg waru cee bëri ndax ndox bu laalee suuf lay fekk saison bi di waaj a tëj secret yan nga ñuy dénkal li nga xam ne mooy champion. waaw bu njëkkoon mbër daawul bëre nawet parce que daa am ay conséquences si ne te mbër nawet lañ koy taxawal quoi waxtu bi waxtu samp la si lañ lay jox bagage yoo xam ne moom lañ naan taxawal moom ngay sangoo ba saison bi tijji bu saison bi tijjee nag ci ngay dem sa maara jëli say bagage yi nga xam ne moom nga war a bëre ak sa bidon yi lay rootal parce que làmb nawet lañ koy liggéey
mook football léegi buñ la sampee nawet ba samp bi baax bu saison bi tijjee ba nga àjji sa ngemb boo commencé bëri ji yàlla def ngay foraatu di jot sa wërsëg mais koo gis ñu ne la day samp mbër te du nawet kooku mënul samp nag bari nay façon ay tegtal yu bari la waaw parce que bagage yooyu ñu lay jox noonu moo koy sangoo parce que làmb mbiru wërsëg la léegi nag bagage yooyu boo koy sangoo sa wërsëg bi day ubbeeku moo waral tey drapeau boo dem da ngay mën a foraatu lekk ci xaalis bi mais nga samp mbër ba saison bi tëj amul drapeau kooku mënul samp te léegi dafay bari sax ay ñoo xam ne dañ lay daaj fi guy fu ne ñu daaj la fa da ngay bëre ba samp naa la samp ñu la fen samp équipe bu nawetaan muy am ay défaite rek nga naan samp nga équipe gaa yi bari fii gaa yi ngay gis nii xaaj bi dañuy nappaate rek de barki Seydina Limaam yoruñu xam-xam dañuy fo ay courtier lañ duñu ay sëriñ amuñu xam-xam amuñu jinne yoruñu rab dañuy ñëw suñu arrondissement bi fee Joal ba la ñuy jël see ay bagage ñëw fii di sonal nit ñi man bu ma neexoon toog Ndakaaru fii du ma fi toog sax néeg bi boo ko ubbee dara manqué wu fa mais du ma fi toog sax ma tëdd ci pajaas sax moo ma gënal toog fii mais lan moo tax Cheikh ne mawul Ndakaaru sëriñ si bëri see tax wala dangaa ragal non ñun garab yi ñuy liggéeyee si àll bi la am bëgguñoo toog fii dem tilleen di jëndi ay sunguf di ko jox nit ñi dañuy dem utal ko suñu bopp sonn si di dugg ci àll bi am na liggéey yoo xam ne buñ koy liggéey bëgguñu koo liggéeyee Ndakaaru fii ñu fi toog Ndakaar gënuñu maa yaay Ndakaar maa leen gën a xam tuuri Ndakaar yéexi lépp man bu guddi jotee rab yëpp bu ñuy dox dama koy xam waxtu bi ñuy dox ba bu ñuy fattu parce que man nee naa la yoruma tappale man yoruma tappale yoruma sekkare mooy nga ñëw ci nit mu ne la boo defee lii def lii déedéet man dama am lu may dee man bu ma tëddee damay gis lu leer nañ am lu may waxal parce que am na xeer yi nekk fii bi ma affaire yi di gën a sonal fa laa doon dem foofu mooy sama doole mooy sama lépp foofu rus naa faa dem di ñàkk foofu tey bu ma yeewoon nit mu rëcc nii bu ma demee foofu bu ma ko yeewee ñu jàpp ko foofu benn yoon laa fa musa dem yeew fa nit ma rus benn yoon contre Gora Sock ak général bu Malika takk ba sonn mu tëj moo tax général ko am gàllaaj la général bu Malika waaw daa yàgg ci mbapat mi na gàllaaj moom wax dëgg yàlla juróom dama takk ba sonn mu rëcc mais waaw ma kii xànc gi mu dagg waaw ma koy wax ni moom it champion la na gën a góorgóorlu waa yëmbal gën koo jàppale quoi waaw aussi tamit dafa marqué empreinte si làmb quoi gars yi si kaw nañ ko teg loxo ñu bàyyi làmb ji farfarloo bi mbër yi nga xam ne tey dañoo nekk si suuf ñi ñuy jox millions yi ñoo ko gën a jagle promoteur yi ñu xoolaat seen doxalin ak lépp am mbër yoo xam ne tey dañoo war a relancer ñu nekk ci kaw parce que tanoori fi nekkoon ci kaw yëpp màgget nañ kon ñoo war a nekk ci kaw téye làmb VIP yi ñuy wax ñooy VIP instant bi parce que ñooy continuer ba fii ak ci kanam macha allah mais gis nañ ne saison baa ngi tëj nan nga gisee saison bi waaw saison bi neex na saison bu neex trop di ñaan yàlla chaque at lu ñu passé rek lu dëwoon dàq ko di ñaan ci réew mi jàmm quoi waaw di ñaanal ndaw ñi nga xam ne ëllëg ñoo war a jiite ñuy gën a muñ di gën a oytu di gën a góorgóorlu quoi waaw parce que àdduna noonu la quoi. lan ngay wax ñi nga xamante ne ni ñaata mbër nga am comme ñaata victoire wala ñaata défaite. non victoire yi moom bari na tey li ma yor ci ay mbëri mbapat nag bari na boo yoo xam ne chaque saison dañuy bëri di wër village yi waaw bari na trop macha allah équipe bi nawetaan yoo xam ne maa ngi liggéey ak ñoom semaine bi ñu génn nii rek gagné naa 3 match macha allah semaine bi ñu génn nii weekend bii nii waaw man damay liggéey ci football di liggéey ci làmb di liggéey ci wàllu ñaanal nit waaw côté boobu nag maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax gis nga sama portal chaque instant day sonné waaw lépp nag dëggu moo ko waral waaw parce que tey koo wax mu ne la sëriñ si moom dóor rek waaw nit nag du utal boppam sens interdit parce que sàcc sax dafa yàkkamti wërsëgam parce que bu yàkkamti woon wërsëgam sàcc sax mën na see am lu ne mais si amin bu rafet bi waaw sa benn kilifa dama ne seex boo liggéeyee nit na nga xam li nga koy fayeeku boo liggéeyee 10 personnes ñu or la dina am 5 personnes yoo xam ne dinañ jël kër wala oto may la ko te boobaa jëf ju rafet mooy sàmm loolu te bi ma ko waxee man réccu ma ko am naa kilifa yoo xam ne tey bu ma soxla woon 1 million ñu may ma ko te ñooñ ci ñaan laa xamante ak ñoom
ay kilifa yoo xam ne dañ leen a teg lu metti bu du woon ak man tey jii waxatuñ ko ñu faju ba sonn mu te biñ ñëwee ci man yàlla jubaat lañu kon fii yàlla kase moo man fii kenn manul macha allah am na solo lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi rek. waaw di santaat yàlla di julli ci yonant bi rek di sant samay ñaari waajur di wax yàlla mu gën ma dolli sutura gën ma musal ci seytaane gën ma musal ci pexe noon bu fés ak noon bu laaxu waaw parce que doomu aadama bu la nit ñi dee jéemal bu nangoo rek yàlla suñu borom moo ci ànd ma jël sama jëmm di ko dénk suñu borom lépp lu may def ma si seet sama digganteeg sama borom lépp lu may def may xool si diggante yàlla suñu borom képp koo xam ne loxoom jotul ginnaawam yàlla xirtal la ci man nga war a jëflanteeg man boo ñëwee yàlla na ko yàlla yombalal bépp nit bu ma yàlla booleel pour ma ñaanal la yàlla na ma yàlla ruse loolu jàppale ma ci loolu ma bañ cee am gàcc bi si des may ñaanal axlu baytu rasul bi yëpp di ñaanal sunu xalifa bi laayeen yàlla may ko wér may ko gudd fan gën ko kàttanal Aïcha mi ngi noonu Cheikh la woon le jeune Mara Saltigué macha allah wax na lu am solo ci làmb waaye noonu rek la mën a demee macha allah ñu koy kontaane bu baax ci disponibilité bi mais ni ñu nekkoon ci technique bi muy Souleymane di leen wax fii lañ koy bëggalante ci biir Pokola TV ak suñu xalaat TV ak Feuz borom Fachette beeg brèche bi maa ngi leen di kontaane bu baax a baax jërë ngeen jëf